asalaamaaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm budget ba jàll na sans débat samedi haute cour de justice ba taxawal nañ ko juróom-ñetti député ca nekk ak juróom-ñetti suppléant 5 000 milliards ak lu teg moom mooy budget ba. assemblée nationale dafa am 4000 mètres carrés yoo xam ne kër la gu ñu am fii ci corniche bi président assemblée nationale bu fi nekkoon yaa ko doon moom kër ga dañ koo barce maanaam weccandikoo ak ku ñuy wax Tahirou Sarr bi ñu xaymaa kër gi nee nañ li muy jar ci valeur war naa toll ci 3 milliards. ñu ne kon kër ga ñu ngi ko weccandoog Tahirou Sarr ci lu war a tolloog 384 millions ngir mu tabaxal leen ab lycée de Yoff état bu es bi ak autorités yi nee nañ danañ foqati loola ndax jubadi keppal waral loola waaye Abdou Mbow lànk na nee na loolu gay wax dara lu ci dëgg moom Abdou Mbow jeneen wax ji mu weddi mooy président Macky Sall mi ñu ne dafa bàyyi APR Benno Bokk Yaakaar supprimer numéro WhatsApp am supprimer ay mailam nee na loolu aussi dara du ci dëgg. jeneen wax ji ñu weddi moom mooy président Diagne Ndiaye mi jiite Jeux olympiques de la jeunesse nee na waxi Barthélémy Dias yi mu naan dañoo tiim xaalis bi di ko pasar pasare dara du ci dëgg ay waxi kasaw.